allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyina muhammad. mbokk yi tey mooy aljuma bu ñu fàttee di julli lool ci yonente muhammad sallallahu alayhi wa sallam saa su ne bés bu ne nañuy bari lu ñuy julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi waaye rawatina bésu aljuma mbokk yi julli ci yonente muhammad sallallahu alayhi wa sallam borom bi subhanahu wa taala da lay bëgg te yàlla day nangu ñaan booy julli ci yonente muhammad sallallahu alayhi wa sallam. borom bi subhanahu wa taala da lay boole ci ay xaritam booy bari lool di bari lool looy julli ci yonente bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan ñaanal na ñi nga xamante ni dañuy julli ci moom. allahu akbar. yonente bi alayhi salaatu wassalaam bokk na ñu koy gën a jege bés penc. yàlla nañ ci yàlla boole ñun ñëpp amin ya rab. allahuma amin ya rab. yàlla nañu yàlla may yowmal qiyaama fi yonente bi nekk ñu nekk fa sallallahu alayhi wa sallam. nee na ñu koy bokk na ñu koy gën a jege. allahu akbar. ndeysaan mooy ñoo xamante ni dañuy bari lool lu ñuy julli ci moom. allahuma salli wa sallim wa barik ala nabina muhammad. allahuma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallayta ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidun majid. allahuma barik ala muhammad wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidun majid. mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan ci xadis bu daw yaram ndeysaan dafa ma sa toog ak saxaaba yi radiyallahu anhum rek mu ne samay mbokk ndeysaan di wax ay mbokkam. saxaaba yi ne ko waa alasna ixwaana mu ndax ñun duñu say mbokk mu ne bal antum ashaabi yéen samay saxaaba ngeen yàlla moo leen tànn boole mag yéen waaye nag samay mbokk yi mooy wax mooy ñoo xam ne ndeysaan jamono day ñëw mësuñu ma gis dañoo dégg rek yàlla may leen ngëm ñu daal di may gëm. ñooñ ñooy samay mbokk. allahu akbar. yàlla nañ ci yàlla boole. yàlla nañ ci yàlla boole. amin ya rabbal alamin. nañuy bari lu ñuy julli ci yonent muhammad sallallahu alayhi wa sallam. caabi yërmande la, caabi texe la. allahumma salli wa sallim wa barik ala nabina muhammad.